asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ Daam Jaxate moom sëñ Abdourahmane Jaxate nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare ci bis bi di ko ànd ak yéen te di leen sant te di leen gërëm ci taxawaay bi. li nga xam ne moo ci ay kàddoom te mu war koo wax nee na Mamadou Jaxate moo ko koy waxal ginnaaw bu Baye Laay waxee ba noppi. day mel ne jataay bi yàgg na teyit tàng na teyit am na ci ñoo xamante ne si ne bëgg nañoo yeweeku te bëgg nañoo fekk it waxtaan wi ba mu jeex bëgg nañoo déglu it waxtaan wi ba mu jeex ci teewaayu suñu am sa kon nag duñ man lu dul gàttal kàddu gi li may wax du bari day mel ne ñaar ñoo war a wax ci jataay bi muy Baye Laay mi nga xam ne moom la sëñ bi tegoon liggéey bépp mu koy doxal te doxal war rafet lool mat sëkk ànd koog Omar ànd koog waa dëkk bi yëpp ànd koog dayre bi ñi nga xam ne def nañ fi wala ñu ñëw fi wala ñu yónnee fi wala ak lu mën a doon ci liggéey bi loolu Baye Laay dana ko wax. leneen li nga xamante ne si ne Baye Daam bëgg nu koo wax ci mbooloo mi ñëpp fu ñu jëm yóbbaale ko Mamadou Jaxate dana ko wax mooy ñi fi ñëw ñi fa joxe seen addiya ñi fi teew ñi fi yónnee ñi bokkal bis bi lépp Baye Laay ak Mamadou Jaxate dana ko wax bisimilah Baye Laay. asalaamualeykum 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 wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokk yi fi teew yépp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muy ñiy dox muy ñiy raam muy ñiy nàmp ñoo ngi leen di jottali seenu nuyoo kilifa yi fi teew ma jële ko ci kaddu sëñ Basiiru Jaxate mii nga xam ne mooy jëwri ni Baye Daam mii lépp loo xamante ni nii wax naa ko fi ci lu jub mooma lu ci dëng mana mu di leen xamal ni leen mi ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sedd di leen siyaare ba gën a sell di leen ñaanal ñaan nga gën a màgg ci ñaan yi muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw ginnaaw bu ñaan yi jàllee mi ngi yëg seen taxawaay yépp lépp loo xam ne waaye def na ko fi walla mu wax na ko fi yëg na ko fi jàllale na ko ci kilifaam gii dara wump ko ci leneen li ci tegu mooy sant ñaan soññee ndax yoon moom yoo rekk a fi ne ñaan soññee ndax doonut yoon wu ñuy wàcc doonut yoon woo xam ne danga ci aw ba mu jàng nga ni dim sone naa damay seet waneen yoonu Sëñ Tuubaa moom du noonu amul wàcc amul noppalu amul guddi na amul naaj na ñu ngi leen di sant di leen gërëm ginnaaw ba loolu wéyee baneen bunt bi nga xam ne ñi ngi koy ubbi dañ koy tënk rek ndax waxtu wi guddi na te baas bi tàng na te bariwut mag ñu ko mën a dékku tàngoor yi surtout moom mii kon nag ñi ngi ñaan ci suñu borom yàggal ko fi te wéran leen lool ñu yàgg noo jiite ci liggéeyu sëñ Abdourahmane bii ba fépp foo xay ni nii suñ kilifa yi ñu jiitu woon bàyyi nañ ko fi ñoom ñu àggaleen yéene yooyee ba liggéey seen liggéey bopp lépp ñu def ko ci barke Sëñ Tuubaa ñi ngi leen di ñaanalit di leen ñaan fa ñu tëdd suñ borom dolli leen fay leer te taas nu ci seen barke te yóbbu leen àjjanay firdawsi ma ci dolli mooy yéen ñi nga xamante ni nii liggéey bii dañ koo ànd nag suñ jàmbaar ja kenn ku ne xam na nag njàmbaaram kenn ku ne xam na nu liggéeyam nu ànd koog moom ba suñ borom wàcce ko ci waaye taxul liggéey bi jeex liggéey baa nga fi ndax nun ñi ànd yéen ñi ànd nag moom di ko liggéey noo ngi fi jógee gun fi te ñaanunu yàlla liggéey bi tegu fi suuf doonul luy wàcc ni ma leen ko waxe mboolem képp koo xam ne teew nga fi muy góor muy jigéen mu ndaw dërëm boo fi joxe muy ñaar dërëm muy 15 gis nañ ko yëg nañ ko defal nañ leen ko ci bis bi sëñ bi wax na ne bis bi daal
képp koo xay ni teew nga fi wala nga bëgg fee teew wala ku fi jóge romb la dong di dem ñëwoon ci bis bi wóor na ne sëñ Tuubaa kooke dana faj ay aajo loolu wóor na ko. ma del si nag daam tuuti leeral mooy bis bi téeméeri nit ñu fi daje juróom-ñaar fukk yi xamuñu li waral bis bi boo leen laajan tey dañ naa Mamoudou Asta rek la ñuy màggal loolu dong lañ ci xam. boo gisee ma di ko leeral li ma leen li naan sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam la am man de bu bisu Mamadou bi ak si wutoon fii du ma gëm loolu waaye bisu Mamoudou Asta bii ci laa gëme ni loolu sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ndax bis bii ñetti téeméer ko ci lañ ko tàmbalee at mi ñu koy tàmbali ñetti téeméer ginnaaw yàlla ba ak seefiit maam gu ma ko maame moo ko indi fii biñ ko defee ñu def ko muy ñetti téeméer ñu jënd suukar kafe tàngal naan mu jeex atum ñaareel ma ba ñëwee ñu jëndi jën def ko mu dama koy tënk rek mu gaaw ndax nit lu mu bokk tamit dox war naa xam la ko tax di dox bul séet rek muy riir nga dem nga dee riir maa neex tax muy dox déedéet war ngaa xam la ko fondation lii moo ko fan ne bañ demee ba ci atum juróomeel ma aw nag lañ jënd bañ ko jëndee ba ma xëyee laa fekk ñu toog nii ñu toog man moog Baye Omar ak Baye Cheikh sunu jàmbaar yàlla na leen ko yàlla fayal mën leen Baye ñu ne ma mën leen kët Modou Asta du suñu maam suñu yoon nekku ci yëkkati nañ ko nag su ngeen dee màggal leen su ngeen màggalul noonu suñu yoon nekkatu duñ leen màggalal seen maam noonu Abdourahmane ay suñu maam Baye Omar daal di nekk ca dëggoom nga ni ma Baye dégg naa dëgg tey de wax nga ma dëgg waxee ne kenn musuma koo wax waaye nuyit mun noo def lu andut ak ndigal daal di ma ñëwal ànd ak Baye Cheikh ngeen dem ci Serigne Saliou lépp ngeen xam ne bis bi li ngeen ci def du naa saay de ban demee Serigne Saliou bañ ko waxee mu ni bég naa ci ànd naa ci saa alala ji njëkk a dem dërëm bu ci waaye def man nga ko defal lii la wax keroog daal di yëkkati ambuloo téeméeri junni ak sarse mbaar boo xam ne lu teraanga junne ma nga ca daal ni bu ngeen demee bég naa ci ànd naa ci bu ngeen xamee bis boobu def leen ko su ngeen ko xamul seet leen bis bu leen neex ak weer wu leen neex ngeen def ko waaye bis bi mu wàcce woon liggéey bu leen ci def dara bu leen ko ci defal dara biñ ko gëstu ba xam bis bi ci sëriñ Abdou Khadir Mbacke yàlla na ko suñu borom dolli leer ak i xéwal moo feeñal bis bi am mbokk mu fa dem di ko waxtaane neen da koo fekk soonu mu ni bërët jóg tàllal baaram bi ni ko fukki fan la ak juróom benn ci weeru kor yi lépp kon ngeen xam ne bis bi du asaar leeral gi rek moom laa ci jublu ak ngeen xam ne mbir bu ngeen ci àndee muy dox la koy tax a dox da ngeen koy xam moo tax ma di leen ko leeral ba ma fa jógee mu yónni ma ci sëñ Ablaye Jaxate yàlla na ko yàlla dolli leer ak tedd nga moom fii sëñ Saliou la jaar yëkkati alalam joxe ba ni mu demee àjjana musta manqué moom ni dërëm bu ci waay def man nga ko defal wax na ma fa ay kiimaan yu daw yaram sax waa ba ma ko waxee ba daane ma bàyyi laay li ma lay wax de doo ko mën a dégg waaw li ma leen ciy tënkal mooy mu ne ma mendu googee ci digg Touba la ne mun ma yéen a ngi ci digg Touba waaw ànd ak àll mbay xarit mbuuba ngi nii mooy saaseer du ma bàyyi ma fen daal ni ma Touba fa mu yem ca saw ba diggantee ma ngaay gone kuy jàng dox dana ko mën a dox te mu ni ma dana fa àgg nag lii la ma wax jantu keroog boo ma fi jógee yëmu fa ma ñëw mu ne ma demal njaareem ci kër Sëñ Amsatu baa demee ñu waxtaan am sa mu ne ma wax dëgg gisuma fenn fuñ ko bind de loolu la ma wax ba mu ñëwee wax ko Sëñ Omar fekk Sëñ Saliou wax nu fii ca leen sukkandiku ba bis bii di wéy ba tey jii mbooleem loo xam ni waaye def na ko ci wala nga yéene ko ci wala nga xalaat ko ci bu ci am looy sikk sàkk moom man loolu man dama koo jar bu man ba xam ko moom moo tax lu ma ci wax waaye rek booba nga faye ko bor ma ñëw ci wàllu yéen taalibe yi nga xay nag noo bokk calway gii te di fi liggéey suñu jàmbaar ja ba tey amuñu dong dàng amuñu daay amuñu yokkat amuñu xalaat li fekk cër yaa ngi mën a yëngu daal foofa rek leen jëm bis bi nan ko fonk tafas yéene ko nan ko dollee fonk sax fonk ngeen ko ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di tàmbalee nuyoo bi ci daayira bi nga xam ne yéen ñi yéen a def lii mboolem lu fi taxawaay muy baas bi muy lam fu ne te lii ñu naan ab liggéeykat mooy xam ko koy liggéeyal lii ginnaaw yàlla yéen a ko jëli samay loxo fanaan naa ci àll di taw se ndax wuti baas ak i basang def naa ko ndax keroog damaa jaayante woon ci liggéey bi ndax dama ne woon lu di coono naa mën naa koo féetewoo loolu laa jaayante woon ci liggéey bi ginnaaw yàlla jëmmi jee omraasa moom mu génne ci moom moomu ci génn ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom def leen ndaw ñu am barke te am wërsëg am wér gu ngeen mën a liggéey Serigne Touba ñi ngi leen koy ñaanal leneen li ci taggu
mooy dayra lees ko wax waaye du dayra ci kër gi la muy waa ngembe ci la yii te bàyyi am sa tudde ngeen nekk ca bopp ba di borom ngembe moom la fa yàlla teg tey ba ëllëg moo njabootu Sayer Dieng gii wax naa ko fee nee naa ko yàlla defal na la lool ci njabootu Sayer gii ña la jiitu woon amuñu ko ndax amoo ci kenn koy wax baat mu di ci waranteeg yow amut bu du dëgg nan ma du dëgg wax naa ko fee mboolem teraanga jëñ fi daan def ba fi sëñ Amsatu nekk ba fi sëñ Omar nekkee ba ni fi bàyyi ba jantu tey yii noonu ñu ko doon jëfe ci Baye Cheikh ak Baye Amar ni ñu ko jëfe ci Baye Dame mi nëga ni si biig lañ ko jébbale naa ko ba mu beneen bi ci tegu muy Serigne Mbaye Kane Baye Fall mais mooy fa mu daan jaar da koo yokk waaye dara wëññi te wax naa ko fekk naa ñetti seedeem ñu seede ko toog naa sëñ Amsatu ni ku bëgg a gis ku dem àjjana te deewagut xoolal Mbaye Kane loolu maa ko seere kenn waxuma ko toog naa sëñ Omar ni ku bëgg a gis Mbaye Kane ku bëgg a gis ku dem àjjana te deewagut xoolal Mbaye Kane ci sama kanam ba bàyyi si ànd mi fi mujj bërki de moo njaay la ko mujjee wax nee na képp koo xam ne Mbaye Kane xool nga ko sa yaram araaw na safara loolu la wax bàyyi Mbaye Kane mi ngi nii kon na nga xam ne kooku moom nun amuñu luñ ci waxati amatu luñ ci lenn luñ ci waxati moom kay nanuy ñaanal ndax yow nga ànd ak kuy dund ku dem àjjana ñu bari amu ko de te mbooloo mi kenn ku ne bëgg nga ko sa mbooloo nag waaye nun la ko yàlla jagale nun la ko yàlla jagleel te bàyyi Mbaye Kane foo àgg defee ni foofu ay wasilaam ñëpp a ko soxla waaye nag 100 bi moom nun waa Mewndu noo ko am kanit lu mbooloo réeré mën nga noo ëpp mbooloo waaye am bàyyi Mbaye Kane te biir moom doo ko am ci taxawaay ba doo ko am ci jëmm ji doo ko am ci jëf ji waaw leneen li ci des mooy dayra soxna yaay màggat jaxte di ko jiite ko moo yaay màggat ñi mii ci dëkk bi ak taalibe bi yi mu ko àndal ñëpp taxawaay bi ak jëf ji ak liggéey bi lépp matale na ko jottali naa ko sëñ Bass bàyyi wax jottali na ko sëñ Daam sant na leen ci gërëm na leen ci ñaanal leen ci muy ak Baye Njaga ba mii ci kër gi moom it ab taxawaayam yéesut benn lu foofu taxawaayam àgg na fa lu jëf ji mat jëfe na ko muy ca suukaru ginaar yaag tabaski yaag liggéeyu tool yi lépp mat na jottali laa leen ko ndax man lantiroon naa rek du ma téye di ñaanuma ko yàlla baneen ba ci des mooy daayira gone yu tuuti yi nga xam ne mën nañ leen a tudde gone yu tuuti ndax duñ gone yu tuuti ndax li tax duñ gone yu tuuti man nga ni mën nañoo xalaat jëmi ci leneen lu du noonu waaye ci yoonu yàlla rek lañ xalaat jëm kon nag ñoom ñëpp soxna Soda Dieng moo ko jiite woon yàlla yóbbu na ko ci ganeen kër gu mu liggéeyal Serigne Touba te du tee lim doon liggéey ci Daaru Mewndu gi dana ko fa fekk fii ci àdduna loolu na tëbliwuma ko te fi ne wóor na fu mu mën di yendu tey xolam ba fii la yendu loolu mën naa koo wax ko ak daayira Sembem bi bu dee Sembem muy suñ mbokki mbuubeen yii ndax liñ daan wax rek foo gis ko sant Jaxate gisoo fa ko sant bu ñoom ñaar am na ci ku nekk ci la mu wërtane ñoom it seenu taxawaay fu mu daan àgg na fa liggéey nañ ko jébbal nañ ma ko jox naa ko Baye Bass yónni waat na ma ko ci sëñ Daam jox naa ko ñoom it ñi ngi leen ci ñaanal ci yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Touba weer na fepp wuñ def wu ne bu déwénee nay asakay lañ war a def te wax naa leen ko nee naa leen gone gi gën a tuuti ci yéen bu ko dogo bu déwénee menn moom a koy def ndax fii laa ko sës rek ci biir bi fii mu àgg tey nii leneen li ci des mooy yaay mbenn loo ma nga ci àjjanay Firdawsi yàlla na nu ko yàlla dolli li leer te taas na ci barkeem bis bii gàtt bi ci njëkk dee moo nu ko jox aw bëy keroog ba ma dem wax ko mu ne Abdourahmane li nga yëkkati diis na de waaye di nga dem kon nag mel na ni jëfam joobe moom it réerul ndax boo xoolee ñaata bakkan bañ sosee gàmmoo geeg léegi ñaata màgg sant geeg léegi ñaata bakkan moo fi tëdd kon nga xam ni jëfam jooje suñu borom nangu na ko ndax bu ko numutan mën nañ fi rey leneen waaye mën nañu lekku ndawal waaye mën nay dooni ginaar waaye du doon gàtt bu yor ñeenti tànk bo kon jëfam jooje suñu borom nangu na ko fulale na ko loolee kon nag yàlla na ko yàlla wàcce tasaare ko ki njabootam ak fa mu nekk ak ñam fa fekk ak nun ñi ko war a fekk bu ëllëgee ak ñim fi bàyyi ñëpp ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen leneen li ci tegu mooy dayra lees ko mën a wax muy ñi nekk Ndakaaru ñi nekk Thiès ñi nekk Kaolack ak dayra Touba bee nga xam ne Serigne Issa Mbuub moo ko jiise woon Baye Abdou Diané mii di magam mu koy taxawal ak Baye Njaga Ñang Baye Abdou Ñang di mag ña koy xelal la ko gunge ñoom it seen taxawaay yéesut benn foofu taxawaay da àgg na fa te ñoom dañoo def taran ndax lay seen ndigal mooy màggalu Touba gi
te nañ ko war a defee def nañ ko, dara mën ko ci, mat na sëkk. ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm di leen ci ñaanal. loolu daal mooy li nga xamante nii daal woon dinaa leen ko ci leeral. koo xamante nii déggoo saw tur it na nga xam ni ci man la dese, waaye dese wut ci yéen, ci man mii la dese. lépp mat na, lépp rafet na. Baye nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. lépp lu Sëñ Tuubaa de fay ci bisu Mamoudou Asta bii daal ak leneen la ko jiitu, bu leen ci kenn ëppale. leen la leneen di ci des mooy ñu jublu ci tool yi. liggéey jot na, te ku liggéeyut doo mën a moom sa bopp, doo mën a doon su gor, doo mën a faji soxla. ku jaamu wut yàlla doo mën a am ëllëg yow ma la fi am. mu ni jaamu yàlla ji na ngeen ko teg ci kaw xam ni ndigalul suñu borom la, waaye bu leen ci bëgg àjjana, bu leen ci ragal sawara. na ngeen xam ne santaane suñu borom la, ngeen jëf ko. bu ngeen ko jëfee yàlla mën na leen a fay la neen lu gën a àjjana sax bu boobaa, ndax yàlla moom li mu am kenn xamu ko. dañ cee gën a miin yàlla nañ dem àjjana ak yàlla nañ de, waaye yàlla moom lim denc kenn xamul nu mu toll. boobu loolu te liggéey jot na. nee na nañ liggéey, ku ruujeegut na nga dem ruuji, ku faroogut na nga faru ji, tabul xeeb wenn jiw wu ci nangu barke wu ci bari baax. nee na ngeen fonk tool yi, muy tool yi muy fii ci Daaru Meewdu gii moom soxlaam leen la. tool yi Sëñ Tuubaa yi muy ba ci Sembim ak bi ci Kër Madior, yéen ñëpp jëwriñ yaa nga fi ne. bu ngeen yeggee ngeen seen yooyu tool yi te ruuj ko, bu setee bu tawee buñ ni sëb, buñ ni bisaab, buñ ni luñ jiw bu fa ne te bee ngi dinañ ko fa jiite bay ko ca te fas yi addee Sëñ Tuubaa buñ ko defee dinañ ko am. la fa ñoroon muy Sembim muy Kër Madior it bañ ko buy sëb ña bañ ko bojjee ba andi ko dugub jë teg naa ko fii ci oto ba ma demee ma jox ko Baye mii maan boole maag Baye Laat mii ñu yóbbu ko ca sëñ ba. bañ ci àggee sëñ ba la ma wax mooy jiw wi de wi jëm Xelkom moom laa koy tàmbalee. la ca def mu delloo ma ko ne ma boo demee moog sëb ñi nañ ma ko defal cere baxalal ma sëb ñi jaxaleel ma ko moom lépp dama leen di leeral seen jëf rek ngeen xam ne li ngeen di jëf nax saayu ndax Mamoudou Asta da ko daal defal Sëñ Tuubaa. mu ne ma loolu laay barkeeloo, waaye na ngeen xam ne sant nañ leen, gërëm nañ leen, may li nga xam ne laa ko ci dolli sama diggante yéen. man daal giñ naa ci Rasuulullaahi ci barke sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou nga xay mooy sama bunt ci Sëñ Tuubaa bay bas mais mooy sa ay seere ni moomu yóbbu woon ci moom, moomu yóbbu woon ci moom. kon nag ngeen xamante ni nii Sëñ Tuubaa dong nga fi ne, dara nekku nañu liggéey te jaamu yàlla tey bëggante te doyloonte te wóoloonte. yaneen kàddu yi ci des nag Baye Laat sëñ Mamadou sëñ Abdourahmane Jaxate mii dina ko mottali moom it ab taxawaayam ak njabootu sëñam sut ay kilifa mi ngi fi ñu ko mag dong moo daanaka moo mën a yem ñoo gën a néewi at ci askan wi boo ko dee xool. waaye nag ab taxawaayam naw nañ ko, kenn ku ne ngay mag nga ñi ko mag ak ñépp jox nañ ko baat ndax jëfam ju rafet akuk dëggoom ak ñàkki caaxaanam. ku ñàkk ki ñaan a ngi nii, ku ñàkk ki ñaan a ngi as gora ngi ab jullit a ngi nii, ku bëgg bokk a ngi nii, fonk bokk a ngi nii. bis bii muy waa kër sëñ Omar muy waa kër sëñam sëtu ak ku mën di doon foo ci bokke ña nekk Njaaréem ak ña nekk Tuubaa ñi dekk Daaru Musti léegi la fi doomi soxna moom yi jógee mooy fa lañ tàggoon nii léegi ñaari doom ku góor ak ku jigéen. kon ngeen xam ne bis bi du naax saay muy góor muy jigéen. bu dee waa kër sëñ Omar sama wàllu bopp maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm ndax def nañ loo xam ne nii lu rëy ci man la, lu rëy ci man la. ndax démb suba de Mamadou ngi nii def na ma lu ma marqué. damaa woo ba ma ñëw mu ne ma jëlee naa sunu waajuru moom lam liggéey ci ñu jëlee naa ko jaar ci sama jëmm ñi te man du ma dara defaluma la, yëkkati lim jox ma ne ma defal ma ko, maa la ko jàppalee ci bis bi. nooy am ci bis bi mënoon na koo bañ a def defan ko ci boppam. waaw te loolu boo gisee ma di ko wax nit bu la defalee bu baax boo ko waxut booy lim say noonu boole ko ci. te baayam daan na wax naan ma askan wi li la ci yàlla defal kenn deful ko, ndax sa kër baay say doomi baay ñooy sa kër bàjjan ñooy sa kër nijaay. waaw loolu la ma daan wax te loolu mu am amu ci kenn ko xam ni ñoom ñii muy góor muy jigéen ba ci sëñ Abo mii ba ci sëñ Abdourahmane mi ku ma ci seen
doomi bàjj li doomi bàyyi di neex neex bàjjan gi sax lañ gën a fonk ku ma seen da nga ma lëng ree ba ci bàyyi njàng mi mujj nga xam moo fi jógee moo teew na fi teefalu waa kër ñam surtout gépp bàyyi boo ngi nii moom sama diggante ak moom du ma ci wax dara du ma ci wax kon nag ñi ngi leen sant di leen ñaanal di leen gërëm dayre yëpp ñëpp seenub liggéey ñëw na jébbale nañ yëpp kiñ ko teg ci loxo mi def nañ ko fa mu war a dem di sant kaddu yoo xay ni it dañ ma ko batale mënuma koo ñàkk jox ci mbooloo mi muy Baye Fall Dieng mii sama ginnaaw du ko bëgg nag waaye force ma wax ko du ma ko ci neexal ndax moo teew ni ma sama rakk yi gërëmal ma leen nag ma ko waxee ci mbooloo mi ñëpp dégg ko ndax waxu boppam doyu ko ci ndax ginnaaw nee na fii la yaakaar tey fii la yaakaar ëllëg fii la leen mën a kalaamee ndax moom de nee na ñeme na doomi baayam ju ne bu tëddan ba xaaju guddi nga kiiw posen jox koy dina ko naan mi ngi nii kon nag loolu ak cant la ak ngërëm akuk ñaan akuk soññee ci moom nag aw sos la de nur na lu neex waaye lu métti ci moom la waaye nag mitit woowu wépp xoolu ko yëgu ko nee na daal lépp loo xam ne teg ngeen ko yàlla na ko ruugi attan waaye bu ko attu ni da ko def ba fa ruugi tëdd rek waaye dana def loolu ñi ngi sant ñëpp ñi ngi sant yéen jigéen ñe neen ci waa ji alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ li leen yàlla na leen yàlla fay tuyaay bay ku togg ñam leel ko jullit ku ne xam na ni suñu borom digle ak ku mar nga jox ko ndox mu naan lépp def ngeen ko defee nu rafet ba àgg foo xam ne mus leen fa àgg yàlla na ko yàlla wàcc si yéen wàcce ko ci gor yu ndaw yi ñi ngeen di boot ak ñi yaakaar te ñëwagut ñëpp na maam moo sa joxwam boppam Sëñ Tuubaa ndax kere ba mu fay dem dañ ko jox naa la sa bopp ñi ñëw ak ñëwagut ak ñi yaakaar dina ñëw ñëpp jébbal naa ko Sëñ Tuubaa nungul na ko lépp te ku ne xam ne ni nii na tëblu nungu googee kon nag wax ci gudd na waaye na yéen ma baal àq maa ngi leen di baloo àq di leen baal àq. mu ne sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou yónni na fi sëriñ Xaadim Mbacke doomam mu teew fi nam fi daan teewe wala mu teew fi nu raw nam fi daan teewe bokk ak ñoom bis bi ci wax ak ci xalaat ak ci jëf mu di ca teg sëriñ Cheikh sëriñ Cheikh moom sëriñ Souhaïbou yónni na fi moom sëriñ Saalihu Mbàkke doomam mu teew fi bokk ak ñun bés bi ci xalaatam ak xelam ak dooleem ca nam ko daan defe mu di ci teg soxna moomi moom sëriñ Saalihu yónni na fi ñaari doomam léegi lañ fiy jóge bi ñu doog a dugg si ci baas bi lañ fiy jóge mu di ci teg sëriñ Mbay Jaxate mee ci njaareem di ko jottali cant di fasaat ak kóllëre nga doxoon ci diggam ak way juróom wa tam sàmmoon ko lool te topp ko nee na gis na fi taxawaayam ak teewaayam ci wanam yépp loolu la ma bàyyi laay waxal ne naa ko jotli ginnaaw bi nag ci turu sëriñ Daam Jaxate mii nekk xalifa sëriñ Abdourahmane Jaxate mu ne mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwut kenn waaye ci biir nuyoo boobu nee na balaa jàll nee na kenn ku ne fi nga nekk nang koo ñaanalal magam ja kóllëreem ga ku baax ga muy sëriñ Cheikh Anta Jaxate naka kenn ku ne ñaanalal kenn la nga man fi nga nekk suñu borom dolli koo defal tawfeex te taas ñu ci barkeem ginnaaw bu loolu jàllee ay cant lay njëkk a jotli cant gi nag day mel ne buñ xasee tudd sëriñ Basiiru Jaxate mii nga xamante ni nii rakkama daa war a ëmbaale ñëpp te am na loo xamante ni nit du ko mën a waxal boppam waaye kon bàyyi laay dana ko mën a wax wala bàyyi Basiiru ci boppam wax ko waaye day am loo xamante ni nit des ko koy waxal waaye ngir mu waxal ko boppam dana jafe mu ne ngeen xam ne bàyyi Basiiru mii nga xamante ni moom la bokkal kër gi mu nekk rakkam mi ngi leen di seereloo ak cant ci moom di sàkku ci yéen yi ngeen ñaanal ko suñu borom gën koo may wér gën koo may fan wu gudd te li leen suñu borom boole muy liggéey bi suñu borom tawfeexal leen ci ba fi ko mag ñi jaarale ñu jaarale ko fa di ci teg sëriñ Abdourahmane Jaxate mii nga xamante ni moo fi nekkal Baye Cheikh nee na nag lim leen ciy njëkk a wax mooy mbooleem ku fi nekk
di góor di jigéen di mag di ndaw na nga xam ne su ko ko jotam mayoon wala kenn ku ne dana la waaxu ba fa nga nekk mu fekk la fa dénk la ko ndax lu ci waay def wala nga taxawu ko wala nga ànd ak moom ci dara wala nga nekk ci ginnaawam wala ngeen ànd liggéey Sëñ Tuubaa bi na nga xam ne kum ci mën a doon rek la ngay def moom mii toog nga koy defal nee na loolu nag fu waay mën a nekk te ne ci jataay bi wala nga nekkoo ci sax jataay bi te mën laa jot li wax ji nee na mi ngi lay dénk loolu te kóllëre gi nga xamante nii kenn ku ne bëgg na koo fas digganteem ak moom nee na mi ngi lay ñaan kóllëre googu it maanaam lii mu la sant ci loolu nee na nga jàppale ko ca loo man ngir sàmmal ko ndax su fekkante woon ne ab tool la danaan bàyyi laay moo doon aw jiwoo woowu nag bëggul mu bënn bëggul mu naajaan bëggul ñu def ko ci saako bu su ko war a def bëggul ñu def ko ci bëri bu su ko war a def bëggul ñu ji ko ci mbàq bu tooyu nee na mi ngi leen koy dénk bu baax góor ak jigéen mag ak ndaw nee na yéen ñëpp na ngeen ko bàyyi xel moom mbooleem ñi bokkal nag bàyyi seex bàyyiwul kenn buñ xasee tudd bàyyi laay day yóbbaale ñi ci des ñëpp waaye nee na ngeen xam ne li fi moom mooy li fi bàyyi laay li fi bàyyi laay mooy li fi moom bàyyi laay nikku dara ci benn waxtu lu ko leerul nee na waxtu wu nekk li bàyyi laay di lekk mi ngi koy leer kon nag nee na ngeen seeree ko noonu ngeen xam ne la dalee woon ci sëñ Modou Asta wàcc ci sëñ Abdourahmane fii ci dëkk bi ñëw ci sëñ Amsatu jëm ci sëñ Omar ba ci sëñ Cheikh nee na càllale googee na ngeen xam ne sof la waaye sos amu ci sof nee na ni ngeen ko bàyyi xel ba xam ne sof moo ci am waaye sos amu ci loola nag moo nekk dox ba fi mu nekk nii ngeen xamee ko bu baax ba fu waay mën a nekk ak loo mënoon a nekk nga gën koo jàpp gën koo dëggal nee na ginnaaw bu loolu jàllee njaboot gi nga xamante ni ñoom la bokkal sëriñ Abdourahmane te ñi bokkal ñëpp ñu bokk nekk fi ñenn ñi di ay doomam ñenn ñi di ay magam mi ngi ci jiital ci loolu sëriñ Muntaxa Jaxate moom sëriñ Amsatu Jaxate ngeen xam ne njabootuk sëriñ Amsatu gi fi leen yendu bokk ak ñoom liggéey bi ak lépp lu ca war lu mën a doon rek nee na ña nga ca te ñoo bokk sëñ Modou Asta lépp it ñoo ko bokk ak fu mu mën a doon nee na yéen ñëpp it ngeen xamee ko noonu di leen jottali ak cant it njabootu sëñ Abdourahmane gi nga xamante ni moom moo nekk ca bopp ba bàyyiwut kenn di ci teg njabootu sëriñ Mbàkke Jaxate gi nga xamante ni ñoo nekk njaareem nee na gis na leen ci bis bi ak seen taxawaay ak seen teewaay ak seen pastéef ak njabootu sëriñ Alsaan Jaxate góor ak jigéen mag ak ndaw nee na nag ginnaaw moom sante ñooñu ñëpp di góor di jigéen di mag di ndaw nee na ab dénkaane rek akub soññee dénkaane bi mooy ku bëgg a moom sa bopp nee na da ngay nangoo liggéey ni ko bàyyi lay waxee ku bëgg a doon as gor da ngay nangoo liggéey nee na ngeen góorgóorlu ci liggéey tay bañ koo yàq ginnaaw bu ngeen góorgóorloo ci liggéey te bañ koy yàq nee na ngeen jiital jaamu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ndax nee na yàlla day amul ndey amul baay tey kenn koo xamante ni danga naan mooy yilif yàlla amut yàlla day yilife waaye kenn yilifu ko kon nag nee na na ngeen bàyyi xel seen digganteeg suñu borom tabaaraka wa taala nee na rikk waay bu leen nekk fenn fi barab ñu di fa wax sëñ Tuubaa dara lu dëppoowut ak noona muy sababoo ci yéen bu leen nekk fenn fi barab ñuy wax dara lu bokk ci sëñ Modou Asta lu dul noona muy sababoo ci yéen nee na mi ngi leen di dénk lu ngeen man góorgóorlu jàpp seenu njàmbur te boole seen bopp ci jamono bu nekk ndax suñu borom tabaaraka wa taala de wax na ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam it wax ne mbooloo moo gis rek yërmande suñu borom tabaaraka wa taala ma nga ca ndax loolu li leen koy firndeel nag bàyyi laay wax na fii ñett yoo xamante nii ñu bari ñu nekk ci kër gi dégg nañ ko ci turu sëñ Amsatu mu ne ku bëgg a gis ku dem ak ku texe kuy dund xoolal Mbaye Kane Baye Omar wax loolu Baye Cheikh wax loolu nag mooy ndimbalul suñu borom nag bu ko nit xasee am da koy téye te fonk ko te toppatoo ko te denc ci ko ca ruqam ban naan roog seen bu nga ko fa génne nee na lu ngeen mën ci góorgóorlu na ngeen ko def lu ngeen mën ci jàpp seenu njàmbur na ngeen ko def lu ngeen mën ci wattandiku na ngeen ko def lu ngeen mën ci muñalante na ngeen ko def li mu yóbbante li mu wax lu woon ci kaddu nag ëpp na loolu waaye waxtu wi xat na tey ki mu yónni mu war a wax kaddu yi day mel ne daa matut ndaw lis koy def loolu it mi ngi leen koy jéggalu bu baax te xam ne li mu waxoon lu jëm ci yéen lu jëm ci bàyyi laay lu jëm ci njaboot gi ëpp na loolu ndax xorom bu sedd ci liggéey bi
ndax mbooleem loo xamante ni nit indi na ko fi lu mu mën a doon bàyyi lay ñëw na ba ci moom leeral ko ko wala bàyyi ba ñëw ba ci moom leeral ko ko wala mu ànd sax maanaam ba yónni ci ñun ñi nga xamante ni ñoo doon ay ndawam ñu dem xooli ko kon nag fu ci waay mën a nekk na nga xam ne ak noo ci mën a jëfee gis na ko mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ci biir loolu it na ngeen xam ne mbooleem loo xamante ni ñi ngi koy def fii wala ñu di ko wax wala ñu di ko jéem ci bis bi maanaam kilifa gi ñi ngi ko defee ci ndigalul Serigne Moustapha moom Serigne Saliou yónni na fi ay ndawam ay yoon yónni na leen fi bu dul benn du ñaare kon nag moom it ñi ngi koy jottali ak cant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal mbooleem jullit ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jàppal sa xol bii defar ngir xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sa xol manu ngay xala faj sa kër lu jag-jag sa kër lu jag-jag te sa xol taqrib lu bon lu tax nga gën kat fa yàllay mbaani ngoon kaki xaj defar sa xol ba sa xol bi ler rek a nelax moo gën di wut léegi kiy sàkket yu fatt taraj ña dëkke woon taaxi kaw ña dëkke woon taaxi kaw tey def lu bon ña nga tey ca sëg ya ñuy cawi yar foo tollu dégg faraj sa kër lu jag-jag bu ruugi rot nga génn ko dem yow rek kenn du la toppit menn xel du ko daj te rek ak sa bakkan jàppal ma dina war te daal di wéy bala laa war kon sa mbir du fi lëj am nga tële ñàkk wéttal waa ji ñoo xalayam buur ak dagam ya mu àndal ñoo xaloo yami mujj buur ak ña koy topp ñoo yem képp ndax ku ca dee na jumm cim kan mu xat lëndëm ba far nekk kërëj ndagam dangaa bëgg am wéttal wu dul xalaatañ tiggil sa xol bi la yow tàggal ci yàlla te tëj loo tëj ki sa xol lu dul moom it mu xëy na meles nit koo fi gis dana dee ndaw loo fi gis dana toj nii boo fi gis dana tas kër goo fi gis dana tas waa kër ga it mu jub tas addina mbir du fi xej addina kër la ko bon ngir mus la jag te du jag ko aaja wut lu jagam say aaja kenn du ko faj accam bàyyil kër gu bon goo xam ne kenn du fi sax loo yàgg ci biiram mujj génn ca ñag dëddul mu noppal la koo gis medd lay xala def ñu foog ko rob ko ci biiru jëmb wàcc fa tëb dalal di mbas yow ka lay xal seeta mbas bala laa xëy mbas nga daanañu naan cam waaja alku na nag nuural ci ak topp bul faaleeti lëf lu ko mooy koo gis ne koy topp ñoo koy mujj sànni ca ñag xarit dëgg yow bul defub tëddkat ndegam bëgg ngaa def nitub tedd nga ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndax te koy faaxu nga bàyyil fawu bi jënti te yeewu njël ku dul yeewu njël kat du jël cant ga di ànd ak salal bi nelaw jëm fajar taxut yàlla bindoon leen ay réere nga la tax yàlla bindoon la kay duy nelaw te boo xel lu woo nit ba tey tuubi nga musoo gis ku jëndub laram ngir nelaw na ngay néewulub tër larut yàlla nga te boo dee nelaw kat ba waxtu fajar nga jóg jàpp dem julli dijjanti nga na ngay yow jëkk waxtu fajar di fàgguy ngërëm nag ba jot nodd ga nelaw lekk wax néewanal ñett yi te boo néewanee ñett yi këtt nga nelaw tuuti mos tuuti wax tuuti nii la nag yëpp daa def ba for ndambaga sëñ Bay Jaxate nee na defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ku def nii ma wax kon ba tey wàcc na defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ku def nii ma wax kon ba tey wàcc na ku dul gis te jox ak tumam kuy gisit du woonoo du dul nee fa kaa yow yegg nga rikk asan lu mën a xew awal ndigal te yaru yow kon da nga làq wépp yiw te yëpp ëllëg maa la ko wax mboolem li dee fi jóg di wut yara ko gën koo rafet
mooy dara dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox ku yaru rek a mat a am ku yaru rek a mat a xam ku yaruwul matula am matula xam turam wa sax ab yar li tax amut moroom day tax a gën fa say moroom day tax a gën fa sa boroom ku la yarut rek a la nax ku la mayoo ni junni it te jàpp la yar may la it léegi nga gis junni yorot boroomi yar for ko te seex ku yaruwul matu la yor ku yaruwul matu la yar ku yaruwul am ku nafar ku yabu far tabal ko pax ab yar yemoowul ak dara ku ko amut dara ku ko amit ñàkkut dara sëriñ bi yàlla nanu ko jox ab yar la dee fi gëne nit ab yar la dee fi sute nit ab yar la dee fi rawe nit ne do alal ak rëyu yax juddoo ki jur mët la damoo juddoo ki jur mët la damoo ragal yàlla mata damoo te ku ko amit du ko damoo ngir dootu gis mbaaxam nga sax ku gis boroomam dootu gis boppam te moo ne dootu gis moroomam it te dootu gis dara ka wax waxi larax yëgal na yàlla ku ko xam yaru yëgal na yàlla ku ko xam yaru te kenn du ko xam te amul ab sëriñ ndaxam ku xam di weddi lii ma wax yow mii di dab adduna kay dàq wëlbatikul te jëm ca yàlla ki lay may ajjana ka yërëm loo xam ne lii doo ko jot mbaa doom te jot nga ko sax du tekki tus loo ci topp yi daw du nang nangi cam ña saytu adduna séppit ñaari yëf la ñu am lañuy mos ak sér ba ñuy sàngoo ci seenu yaram gisal morel porom gisal morel nee ñu bépp teeru am na fa kër te kat deful dara lekk ak sàngi rek ki cëram te loolu kat ñëpp a koy def te loolu kat ñëpp a koy def ndaxte koo mën a gis lu ñàkk-ñàkk di am càngaaya kay amu ñam bu lëf di sun ndare dee bu lëf di sun ndare dee nag ñàkk fay xale gën ku dee ba fi jur gu dul jeex koo ka ñàkk na ndam bu lëf di sun ndare dee ñàkk fay xale gën ku dee ba fi jur gu dul jeex koo ka ñàkk na ndam sëriñ bi yaa nu fayal taalub tawat ba mu fay bu dul ko nag yow lu bon am cay gërëm naa la saytaane tuuti mu bég ñun ñëpp tuuti nu rob yaatee mu bég yaa nu teerat man gërëm naa la yow ba nga teenu waree liy jommi jommi jiwiñ di toppalee kay naxee kay lekk gërëm naa la ay waa ngi daj kapp mboolem nit ñi teggi na nun yaa tax mu teggi nu moo tax man gërëm naa la ku ne ngi rab-rabi ngir xiif ak ragal ndare nun yow yaa nu tee boole xiif ak rëb gërëm naa la yow may nga nu dund akub dundit bu wér bu rafet te may nga num dox mu doy jaajëf gërëm naa la manoon nga maa bañ a may ak yëg te sànni ma fee te def ma foof ni ku dundul man gërëm naa la yow fam nga mboolem lu nuy wut teg ci sa loxo yii foof def ma sab loxo man mii kay gërëm naa la man saytuwul sa njariñ man saytuwul sa lorit yaa may jariñ di ma xajjal lor gërëm naa la gisoo ci man sa njariñ gisoo ci man sa lorit te jublu maa ke njariñ jaajëf gërëm naa la faggul nga ni mayu doy faf nañu nag bañu daj alhamdulillahi cheikho man gërëm naa la